أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن والاه إلى يوم القيامة. mbokk yi lii mooy xaajub ñaareel ci waxtaani àjjuma yi dëppook xutba yi te sëriñ Mouhamadou Diop Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké radiyallahu taala anhu def ko. laytaay bi lii mooy xaaju ñaareelu waxtaani àjjuma yi ñuy tànn di ko dajale muy dëppook xutba yi ñuy def ci jullik àjjuma ju nekk incha allah. jokkuk mbokk ci lislaam ak lépp lu koy rafetal. waajal wàcc ab liggéey. dund nu mu mën a mel neex wala mu naqari dee moo ciy topp. moo tax lu mat a bàyyi xel la ba bu waxtoom dikkee fekk ñi ci lu yàlla gërëm ngir ñu rafet njort ci sunu bopp. ndax yu bari yi xew ci jamono niki xëccoo ngir jiitu wala daraja wala ëppalante alal bu ñu doon teewal dee ci sunu kanam yii nu lim danañu xam naka lañ leen di sàkku moo di defe ko ni ko lislaam digalee mu yar ak i teggin te xam ni yàlla moo koy séddale ku nekk dana ci jël wàllam te du xañ ñeneen seen cër incha allah. doylu bokk na ci li koy màndargaal mooy xam la nga mëne ak la nga mënul. li ñu ciy dimbale mooy ku nekk xam boppam ba xam ñamu war a lëkkalool bala muy ànd ak ñi mu war a àndal. ndax ku bàyyi ñamu war a àndal ànd bu mu dem fekk fa waroon ànd booba. moo waral nit ñiy dund ay jafe-jafe mooy xool ku dul ay moroomam yóotu fu mu yeggagul roy ku dul royukaayam toppandoo teg boppam lu mu àttanul yàkkamti seeneen. lii nag ñépp ci war a bàyyi xel tàmbalee ci njabootu kër yi dëkk bi réew mi askan yi. mbooloom lislaam njariñu mbooloo yi ñu taxawal ci turu lislaam niki daayira mbootaay wala nu ñu ko mën a tuddee ay yëngatoom war na matale fépp ak ci ñépp bu leen ko seen am maye te lislaam daganal ko muy lépp lu yëwanal mbirum diine ak mbirum àdduna tey boole jullit ñi ci jàmm ak salaam te muy ànd bu tegu ci dëgg ak sellal ngir yàlla. tolof yi ci sunu dund la bokk. ñaari xeet la boo xam ni nattu la bu ñu yàlla di teg lu mu metti metti bu dul woppi wàccaayu wàcc ab liggéey muy dee yàlla xamal nañu nu ñu koy saafara ci gëstu yoon wa ak boo xamee ñi koy sabablu ci njuumte wala sàggante wala ci ak tayeef moo gën a bari nag ci jamono ji. su boobaa nag dañu naan lu loxo def loxo mën na koo dindi ngir xelum nit yegg na fu jéggi dayoo rawatina ak xarala yu yees yi yàlla nay xalaat ak yéene jàmm rekk amiin. kilifa diine ak àdduna niti diine ak niti àdduna jëflante gi yell ci seen diggante ak taxawaayu ku nekk ci ñoom ci askan wi ñu bokk njaboote. am ci looy yëngatu as gor dafa war a am ci lu muy góor ndax ku ëmb sa sanqal nëbb sa kersa te ku la abali gët fu ko neex ngay xool. kon nag ab jullit
dafa war a am lu muy liggéeyee lu lislaam gërëm. moytu rajju ci wax ak jëf muy agent secret wala espionnage fi ko lislaam daganale moo di xeex ci diggante ay jullit ak yéefar. politique ci ñi ko jàppee liggéey bu beru te li muy tekki mooy pexe yu nuy aw ngir yéwénal sunuy jëflante ci rafetoo ak déggoo jariñante ci nite incha allah. njiit ci nite la bokk di sunna ci li yonent bi wax ni ñetti nit bu ñu dajee nañu tànn ku jiitu ndax mënu la ñàkk am ci mbooloo yi tàmbalee ci kër ab dëkk ab gox rawatina am réew faw mu am njiit lu maandu ku jub di jubal rafet jikko nekk ku ñu doyloo wóolu ko xam ko mu am yërmande dagan na ko defe ni mën na koo nekk mu gaaral boppam askan wi ci yar ak i teggin bañ a jëw wala tuutil kamuy jongenteel ñay tànn it seet ka leen doy ñu tànn ko ci jàmm ak salaam. yenu la nga àttan. ab yen du tuuti lu diis la ca ka ko yenu bu ko joxul àqam moo di mu koy woyofal def ko nguuru wala àttanu ko te dellowu ko ña ko yoroon ngir rëy rëylu. bu dee ab liggéey bu ëmb njariñu mbooloo wala muy seen kilifa dana leen gàllankoor ndax du jëm kanam te ñoom it duñu mën a am ak yokkute fileeg ma nga fa. kon liy woyofal ab yen moo di xam la nga yenu wut ñu la ca jàppale rawatina ñooy diisool ñu am xam-xam ca mbir moomu ci jamono yépp te nga delloo yen ba bu àpp ba jeexee. xoddiku balaa ngay lakkale. sabablu ci aaru ak fekk sunuy jëm sunu diine sunu xel sunu alal bañ a tooñ sunu moroom ñu war koo defal sunuy njaboot ku nekk war naa sabablu lépp luy fekk ak a aar waa këram ci yiimalim ak mënal leen kem kàttanam lépp lu ñuy soxla ndax bu ñu ko amul mooy waral ñuy def lu ñuy ñaawlu. ñépp ci am taxawaay muy kilifa diine rawatina kilifa àdduna chef de quartier boroom dëkk ba ci njiitum réew dañoo war a yittewoo lépp luy ñoŋal dundinu askan yi ngir ñu am jàmm. rajab dundal weeru rajab mi nga xamante ne dafa bokk ci ñeenti weer yi nuy warmal ñu gën ci weer yi ginnaaw weeru koor sopp nañu ci yokk sunuy jaamu yàlla ci def ay nawaafil ginnaaw bu ñu taxawee farata yi ci julli woor joxe ñam saraxe tey dundal njaboot gi sàkku njéggal tuub toroxlu sabbal yàlla ak a ñaan jàng alxuraan ak lépp lu ñu mën a amee tuyaaba te ñuy gën a sàmmanteeg wareef yi ak jëflante yi ci sunuy diggante ci ak nite rawatina ñun jullit ñi ci lislaam. xam fooy teg sa tànk ngir moytu ndëgg sërëx ak ndell yi war na ku nekk giirug dundam rawatina ci xew-xewi jamono ji tàmbalee ca kilifa diine na mu xarañee ci mbirum diine jaadu na mu yewu ci mbirum àdduna wala mu am ñu ci yewu ñu ciy diisool ngir mbooloo ma jokk ca moom mu war a ràññatle ku nekk na muy jëflante ak moom ak askan bi yépp yemale leen ci masla ni ko lislaam digle kooku jar naa topp incha allah sabab yii la yàlla tëral
nit war cee aw ngir am la muy sàkku muy jaamu yàlla wala teraangay àdduna bu mu ci mën a doon. dañoo war a topp yoon wañu ko war a sàkkoo bañ a tàyyal wala tappale sàggan yaafuus gere wala wuruj naxe naagu njuuj njaaj néeg-néegal maytu yii yépp ngir bañ a waru ëllëg yàlla nañu ci yàlla musal amiin. guddik rañaan nga fàttaliku ko na mu xewe woon kem lañu ci mën a nettali jaadu na ci jullit ñi ngir li mu làmboo ci ay ngëneel muy teraanga ju yàlla doon teral sunu yonent bokk na ca julli juróom ñu war ci gën a góorgóorlu ci joxe ko na mu waree. ginnaaw loolu ñun muridulaahi yi ñu ciy fàttaliku ganek àdduna sëriñ Fallu Mbàkke ngir ñaanal ko ak roy ca ay jikkoom ndax fàttaliku ku baax dina sabab dolli ko yërmande yàlla ak xéewalam ci kaw suuf incha allah. baraxlu dundal weeru baraxlu ci jaamu yàlla ak lépp lu baax luy yokk ak yiw di ñu gën a jegeel yàlla ak gën a yéwénal sunuy diggante ñun jullit ñi ci ay dollent ci jëf ak ci wax ngir am dund gu tey ànd ak jaamu ak texek àllaaxira yàlla nañu ko yàlla defal amiin. ruuj mooy defar suuf sañu bëgg a bay lañu am yéene bay ko fa muy bayum nawet wala bayum dër ndax suuf mooy cosaanu lépp ci la yàlla bind nit mi fiy kuutaayam ci lañuy dund ci lañuy jëlee li ñuy dunde moo tax ñu war ko fonk ngir jox ko gëddëm ba mu bañ a sooxe jiital ko ci mboolem liggéey yi moo leen di meññ ci xereñug nit muy xéewal gu ñu yàlla xéewale ci yërmandeem. nodd nu ñu koy defee ku koy def fu ñu koy defee waxtu wu ñu koy def lu tax ñu koy def luy njariñam la ab àtteem lu ñuy liqaamee lu ko wuutale ak nodd luy xibla nu ñu koy xamee ci bëccëg ak ci guddi luy àtteem ci julli sàppe yi nu ñu war a mel ci nosu ak rajaloo bañ a am porox ndoll yii yépp xam ko war na bépp jullit bu ñu togg jëf. jamonoy mbetteel képp ku am seetlu xam ni ci mbetteel lañuy dund muy yi xew yu nuy bett niki jiitu ku ñu foogewul woon ci wàllu diine ji ak yorunu réew yi muy ku ñu fal mu bett ña ëpp ca mbooloo ma moo tax li ñu seetlu moo lu ñu néew ñoo ca am ndam muy ñu góorgóorlu def seen kem kàttan niki ku teel a xam boppam ci ne du mën a dem mu delloo liggéey ya muy nituk àdduna am na it ñu ca ngoy ba am ca gàcce bu dee nitu diine yi am na ci ñu xam seen bopp di maslaa lañu mën xam ni aw sas lañu yor ñu wuuteeg ñi ko jàppe woon nguuru moo tax li ñu fi bàyyi nekkul lañu doon séentu ci ñoom. làmbaay bi nañu ko tàmbalee woon ca xaaj bu jëkk ba ci bu yaareel bi mu di tënk li ñuy war a waxtaane ci lépp luy yéwénal sunu dund ak texek àllaaxira muy fàttalee soññee ñaaxe xuppe jàjje ci àjjuma bu nekk mu yénnee ko koy war a def fekk mu xam ko di ab ustaaz moo tax may yeesal sama sant ci ñoom ñi may jàppale ci liggéey bi yàlla nañu ci am ngërëmul yàlla amiin. alhamdulillah
kon ñoo ngi leen di jox ndax daje ci beneen téere incha allah.